mbokki internet ba du 100% dekk ver tv ñu ngi am bëcc contenté bu baaxa baax ñu déllo sa ta yeen ci émission bi nga xamni ni tay mom moy waccay lamb tay nak ñu wara waxtane le combat bi nga xamni ni mo fi jall digënté Moussa Ndoye ak nga xamni ni mom moy mbey guey gi ci lool nak lañu nuyu le grand champion le grand lamb nak muy Abou Sou ñu fassiyene waxtane ci lamb waxtane mbey guey gi lan moko daan Moussa Ndoye lan ak naka la def ba am ndam Abou mang lay nuyu di la xaré Ali Mbayore ñu lay fay bu baax di santat yalla bu baax di julli wat ci yoonte bi sant suñu ñaari way jur bu baax di ñaan yalla rek ñu bañ fay wax li ñuy xébé quoi nuyu monde lamb yépp di nuyu internet bu 100% découvert tv leen wax né bakk ba jimna mission bi di waccay lamb ñako sétane worul Ali Mbayore ñako sétane worul mon ami mon frère Abou Fiou tay nak ñu nek fi ci arabo 100% ñu ngi fi ci Grand Dakar sa doon gisé suñu ginnaw gañu di dox ñu xamni Grand Dakar dekk la Grand Dakar dekk la bo xamni machallah dekk bu neex la fi nak mom moy arabo 100% han ñu ci waxtane lamb nak fi la émission bi tambalé bañuy tok fu nekk di ko fa défé des fois dañu ñëwaat ci waxtane lamb mo waral tay nak ñu waxtane digënté mbey bi gi Moussa Ndoye Abou Fiou mbey bi gi Moussa Ndoye ñaari mbeuri dugg ci lamb ji commencé tok supporter ya xaw jog mu am ambiance mu am chaleur ñaari mbeuri Abou buñu dugg ci ya bu tous dongali Abou lan nga gis ci lamb bi ñom ñaar avant tout sax dañuy féliciter Assane Ndiaye bu baaxa baax parce que Assane Ndiaye le 20 ans de bawol la doon fêté dem bo xolé bol bol fi ñew nañu fess lamb ji del amateuru lamb yi parce que lamb bo dugusé rek ñew ci loge bi tribune amateur nga gis ko mu fess del rek ça veut dire que lamb amateur lañ teug sa mbay bu yëmbërum amateur la Moussa Ndoye mbërum amateur la ñaari champion lañ yo xamanteni demb kenn demérité wu ci lamb bi muy combat bo xamanteni le mbay guy mo ñëk dugg ci Moussa Ndoye bu mu dugg ci ba talal lox bi bol bol yi jox ay xamni bis bi ni bol yi sot nañ quoi muy combat bu yéme combat bu neex combat bo xamanteni akhu lamb ñu ngi doon bayyi xel lo ci mënti dégg amateur yi dañu lamb dañu na mon lamb bu mak demu andi lañ livrer nañ lamb bu mak déception bi ci am rek moy sib bi ni mu jexé moy lamb ju mel nonou khas khas no bi yag lamb ju mel non préparation bi yag pour man waron na bok ci lamb yo xamanteni histoire lamb du koy bind quoi ci manam ci beure bi ci wouré bi parce man buguma ñew ci lamb rek ñu def wolbit gang quoi buguma ñew ci lamb abdou sumer rek mu jex damay bëgg ñaari mbeuri liñ khas khas no ñu woné ko ci bis bi ñu bëré ko dem wuy ju kët ci jëwaat quoi dem non non mais badu lolo yoon lamb da wara nga do amateur dañuy badu bo xolé lamb ané bi lemu manam 11 mois wala 9 mois ñi bari ci lamb yépp ben lamb wala ñaar lamb la ci waxtane té war nañ ci waxtane lamb yu bari lamb ji dem war na bok ci lamb yi xamal tarikh da ko wara bind wallahi wax nga deug muy combat bu neex na Moussa Ndoye bi mu dugusé ba nekk ci geegu bu def ay yefam dogalé xam Moussa Ndoye bu duggé ci lamb rek dootul tok waaw duggé ci fur gi wa ci fur ci fur ci day bari parce que mbeur la mo xamantene mom ni muy entraîné non lay bëré waaw muy champion bu mak bis bi nak nek bis bo xamane waru ko won perte dem confirmation rek gis suñu émission sax ma la doon wax ne Moussa Ndoye defet interdit kon ça veut dire que mom deg nañu waron xex ba bari so ngay bari mu ibé xex lamb day yam fa non badu xamal li doy war ci Moussa Ndoye sax moy ñaari defet la tegle sa garga mo se da ko dan waaw ñom sa satches dan ko mu tok 3 ans bari wul mu nek baykat bu gëjoon tol way dem woné na am nay xalé yu nek ci ginaaw diko jappalé sa mbeurum lamb toujours rek même lo gëjë bari rek toujours rek del entraîner di contact lu bari sa bu yagge do perdre ses repères quoi muy combat bu neex combat bu yéme bo xamanteni am nay xalé yo xamanteni sa genn nañ ci bis bi ay champion yu bari yo xamanteni war nañ seen bop ci bis bi numéro 2 gis na ko wa travailler nek champion bu mag nek sa dem la def 9e combat 9e combat 8 victoires ben défaite 8 victoires ben défaite ben défaite la am bu jog 95 rek moko daal xalé bi bokk na dé non champion la parce que so jogé so parce que ci gorofil dafa daan gorofil ñeu daan Ouskara Ouskara dem mu ñeu dara ki nga xamne moy Tiatou Diolof mais Tiatou Diolof démérité wul lamb non la sa deux défaite la tégle sa dafa jogé ci Fourière ñeu jogé ci Tafaler parce que badu lo ci mënti dégg lamb man bo amé défaite rek dama yërem mbeur ñu am défaite parce que critique yi day bari ta lamb dafa met Tiatou Diolof dila wax né di courage lamb non la takatal jajj yi xamna bis bu nek amna fi quoi dem dama dafa sumé kuma joy abo mo xol état bi xol souf gi xol kaw gi ma xamne ci adu jorof mi liggey na non liggey na champion la champion bu mag la parce que badu lo ci mën ti deg mo mën ti deg journée bi dafa neex mo am benen xalé mo impressionné ci journée bi ñukoy wax requin requin parce que mo don beure fils de Serigne Ndiaye xawma nak ni mu daane
xamuna ci xamuna xamuna nu mu daane xamuna daf ko feñu ci bir lamb ci xamuna nu lay beure mais fekke nu lay beure dina daan ci ay moromam ba doyal quoi waaw paquet bi so daan ko xamul no mu ni am riñan mo koy def ta xale bi dem riñan la def waaw ko ba bi amul baat ak ñaari tanki non non ba pare bo xole xale bi dafa am cieur loxoy dafa guddu waaw tay bi dafa bax waaw mu ñew songu mbuk ci bir daw ak adversaire bi spécial serigne ñay ndaanan la mais beure katu geño la mais dañ ko waaxu lamb non la des fois bis da ngay ñew do nek des fois bis fa ngay dogu di ximiliko ci lamb ji la yow ci suuf ngay gis sa bop ba ci alpha 2 ne wa lamb non la wa mais alpha 2 limakoy wax limakoy conseiller momit ci lamb champion la parce que champion la bokor ci ay victoire yu doy war la jugé la rose 2 mu dor la rose 2 mu danu dor trompeur mu danu dan ki nga xamantene ni mom moy la standard mok la standard te ngay leen bëre mu dan ko muy champion bu mak mais limakoy conseiller ci lamb bu nga xamantene ni lamb so nekké favori ñol japp beure dan quoi japp ba deuguer moy gëna woor bo wéccanto ay coup bañ rek mën nga gis mën nga jël lu la neexul mën nga jël lu la neexul bo xolé lu ko neexul la jël ci lamb ji muy champion bu mak diko wax ne ko diko encourager wat diko wax ne ko lamb non la bu mu décourager na gëna takkat jajji xamné lamb non la quoi machallah bu mu décourager na gëna takkat jajji mu xamné lamb non la mom ki nga xamné ni mom moy le grand champion alpha 2 wayna abo ñu dugg ci bir lamb ji ndax ta lamb ji dembo dafa saf lamb les champions ñew ko ci melni balagay gis nañ ko ndax suñu tuddé Aziz Ndiaye lamb balagay ñew fa kenn dina gulet mu ñew fa def fa show bu am solo Zakob Balde wona fa bofam Tiatou Yoff wona fa bofam mu nekk lo xamni ni abo lu am solo la way abo arbitre gannaaw bu waxe ñaari mbeuri lamb nangof le lamb bañ Moussa Ndoy mbay beegi arbitre génn sen digënté abo wa comme ni comme ni mala waxo rek la lay wax déception mi ci am rek moy ni mu jéxé comme mala won bo xamanteni dafa wara ñu waron def dañu waron def runkum dajé comme mala won bo xamanteni wuré bi dafa waron bari mais mbay bu gina sens stratégie bi muy bëré parce que badu sport de combat doolé amna ci solo mais sport de combat manam préparer le do bayyi ben détail mbay gu boko xolé rek détail bi mu bayyi ci lamb jëna moy boxe bi ta boxe nak bu dañ lay talal ay power rek nga ci dor gauche droite dedet boxe du ki sa dañ lay tegal centre frappe nga ci dor gauche droite boxe da ngay jek ci ring boxe su taxal la casque des fois ngay recevoir du coup parce que mbay gu gi mën na ñëmé mën bu ma dangu sax mërum lamb mu ragal du mako dangu parce que ku dem ba obtenir beure dor la rek nga opté ko rek pour man do ragal ci lamb dedet mais limakoy wax ne rek mën na jël gan bu ko neexu ci bir lamb parce que manam mërum lamb toujours rek da nga wara préparer parce que sport de combat lañuy def tay mbay gu gi tay amna nu mu doon préparer nu mu préparer combat bi rek tay li Moussa Ndoye def parce que Moussa Ndoye bimu gëddé mbay gu xop rek mbay gu dafa doon talal gauche bi bu talé gauche bi rek dina day déstabiliser Moussa Ndoye lim préparer mais bimu ko xobé dafa régler motax Moussa Ndoye daw yow ta Moussa Ndoye loxo bimu xex ak mbay gu gi sax war ko xex ak mbay gu gi parce que bu daat bi ci fele lu koy jëlé diko talal muy ñëw ci mbay gu gi manam mbay gu gi mënon na lire li Moussa Ndoye di def song bi mo sori wa parce que bimu song Moussa Ndoye yexiwul parce que limu arrière mo bari mbeur bo arrière 2 pas 3 pas da nga wara def li poste bi ñew bay bu dem na fo doon fetal jiar fo doon stabiliser li nekk ci xolu xelu Moussa Ndoye mais combat bi non la waron debé mais limu koy conseiller ci lamb rek moy lamb doole doyul kessé limu koy conseiller ci lamb rek moy lamb galaj kessé yorul lamb limu koy conseiller ci lamb rek moy lamb do bayyi ben détail bi mu bayyi moy xex bi ci insister bu baaxa baax parce que mbeur mu amat ci lamb rek ko Moussa Ndoye indil ni liko Moussa Ndoye indil lako mbeur mo di indil da nan xex bu gu ci dara na dem xex ak mom non nu lay def mo sport de combat la nek na gëna rectifier lolu amna ben camp bu melni camp la clair amna champion yu bari yo xamantene tay ci lamb fokk lañ déggé fokk lañ déggé dal ci melni gripper do fokk lañ déggé dal parce que lamb lu kesso da lay door rek bañ ko door wa sport de combat la mais des fois da ngay gis ndox ay coup de recevoir ay coup non des fois da ngay gis dafa am solo sax abo ci bir écurie abo ci bir écurie dafa am ay bis yo xamni ni xalé yi gis nga gaay ñuy sol ci MMA dañ leen ko war di solal ñuy bëré di non di jokkalante ay coup di daw bëré ji sax té lolu so xey def xalé dina tax mu ñëmé coup xam impact coup lu muy saf ngir ci bis su duggé ci bir gëw recevoir coup du ko jaaxal wa parce que moy des fois coup boko xamul rek mën nga ñëmé torop mais boko xamul boko jëlé day nekk gan ci yow quoi day nekk ci la setti manam sa ben xarit bogo yon gis ni rek mu setti la non lay mel pour bañ dang koy recevoir nga xamanteni boko jëlé ci bir enceinte bi dula jaaxal mais boko jëlé ci biti ak ni ngi koy jëlé ci bir du dok
parce que bi ni loxo la des gants la du bok mais boko jëlé dina wañi impact dina wañi impact wa di ngi ko xam quoi wa des fois mbeur yu bari dañuy ñëmé sax mais dañuy dugg ba ci bir gëw jël luñu xamul moy pour peñ manam dang ko war di tam di jël avant avant ngay bëré dang ko war di tam di jël muy combat bu neex nak mu nekk lo xamné nak buñ leen wax ni nga dang ko wara tam di jël bay a une semaine du combat mort bi di xex non lolu nañ ko def ay 3 semaines avant le combat 1 mois avant le combat mbeur mi adapté aussi ndax té ay 2 semaines avant le combat mbeur mu na sey gañu mais ba do séquence bi ngay def bi ngay démé di yeggul séquence bi ngay démé di def salle musculation séquence bi ngay défé contact non la box waré amé séquence bo xamanténi uniquement pour mom la box da ngay ñëw ci équilibre rek ñu jangal lako parce que da ngay dem ci spécialiste ñu jangal lako jangal la xex wan la bo jilé coup impact ni muy mel ci yow fan ngay door noy moyto lolou dang koy jang mais nak man gemna bu meunta xexi dem nga jang ni moyto quoi lam non la bay wu dem warona deugal bëggul bis bi ni bol yëpp ëmb ko warona deugal boko bis bi bu ci gënné ni même Moussa Doye mënon na daan bay buuji mais war no mais sit bi war won démé non quoi sit bi dafa yomb trop ci gay xal ko contre Zarko mu ñax ko bi contre Moussa Doye lan le meuna impacté ci carrièream ñaari bis yo nga xamné ni bay guuy gi ñak nako wa be limi impacté ci carrièream moy day ralentir carrière bi sa tay carrière day toll fo xamanteni ni rek bu fo ra jaaré fu exploser quoi tay bu daanon Moussa Ndoye rek tay Sathiès du ko bañ tay bu daanon Moussa Ndoye rek champion ci kanam duñ ko bañ sa mbay guuy nekk mbeur mo xamné mbeur mu ñak xorom la mais limu koy wax rek ma gëna insister ci bopam ci walu xex lu ci wara gëna insister sa bopam parce que man ragal la mom duma ko deg quoi parce que man do mo ne mbeur muy tak ngemb obtene beuri door ngay def rek ragal nga rek lolou duma ko nang quoi de insister wat ci bopom di xamne sport de combat rek beuri rek doyul quoi muy combat bu neex bo xamanteni lima ci déception ma ci am rek moy téla jeex bi mu téla jeex lolou rek bo déception bu la ci am di féliciter Moussa Ndoye di encourager mbay guuy gi di ko wax ne ko lamb non la bi si nga gëna bëgg ci lamb bi si yoy rek ngay ñaan muy combat bu neex déception bu ci am rek moy badu nan lañuy def itim ba jaay suñu lamb international parce que lamb international diko jaay ba paré ay 4 app yi daf ci wara juk waaw parce que badu mënu la fay des millions waaw nga ñew 4 app yi wala nga ñew tek fess wala nga ñew tek ans tek sa épaule ñak combat bi lool dañ ko wara dindi ci lamb lamb dafa wara met dafa wara xat parce que sport de goor yalla sport bu jarmi la sport bu jambar la lamb tay buñ ko bëgge yobbu international sa tuba bi du ñëw di ci finance ay milliards yo xamne da ngay ñëw kat abi dem ñibi lool amul fenn dañ wara xex nanu sew ñëwaat wa lool moy yoon lamb dafa toll aventure lamb dañuy nam bis yoyu bis bi ni dem seen ko won nañ ci loolu ci bis bi mais rek yalla ak dogalama Moussa Ndoye fu mu dem abo non Moussa Ndoye mok Aline Sey revanche bobu nonu ken duko bañ Hein? Ah parce que Aline Sey, Moussa Ndoye dafa amel bor Moussa Ndoye neena tafatine la bëgg de. Ah mais Moussa Ndoye badu champion la. Parce que tay bu réussiron Garga, réussir Sathiès, tay ñi mëna bëri ko titre royal. Wallahi wax na parce que champion la. Parce que bok fa lay balle numéro 2 fi lañu fekk. Champion yu mbeurel yëp ci lamb fi lañu fekk. Bok dol fi lañu fekk. Champion yu bari na bëreel bu Moussa Ndoye. Yaak ci lamb lool. Parce que génération bi bi bëreel ni. Ay rakam lañ ay rakatam lañ génération bi beurel ni tay Moussa Ndoye tay bu ko mbay gui daanon rek tay bok xalé yi nga xamanteni ñoo nek igrem adversaire lay bok ak ñom wala Moussa Ndoye jaayante na ci lamb yu ba sorti de victorieux muy champion bu mag nak bo xamanteni sama di wul lamb dem buñ pousser rek waaw dem buñ pousser rek ba dogali rek ma fatale bu muy beure fa lay balle numéro 2 sanni bitel tour bi leen tour gauche droite tant qu'il refait lol Moussa Ndoye boko gisee état de physique da lay gëna impressionné quoi muy champion ba do dama bëgg mbeur mu jek waaw te Moussa Ndoye champion la non su amé multi no Moussa Ndoye bu am doole abou non mais ba fu mu am doole ba do lamb esprit partenaire da ci am solo waaw parce que mo wos jambar ma so spécial wos non wos badu dañu wara def taxaw sel ci mom parce que wos xalé la Moussa Ndoye mom moko mak fouf mais wos taxaway bi modlo am bir parcelle mom la wos am bir yarax parce que respect lako mbeuri jox respect bi ko mbeuri jox na mom moko jox bako modo mbeuri delo ko ko muy champion bu mak bo xamanteni ni esprit bi mu yor esprit sportif la non esprit bi mu yor ni esprit bobu non bu continuer meun na deg dal ci lamb abou dama gis wos mu beure le simple beure demi finale dan jël bu reñu nako sa ans dafa lal souf mu jog na grawul li ma ko meuna am mu ma am ñi mu andal ñi di daanu yeesi ñi di bëgg xulo mu leen dan hé kay na ma lañ fi indi dañ lañ gën tok raser lañ bagage ñu dem ñibbi
ma gis woos mu ngemb ki nga xam ne ni moom mooy Amadou Yarakh site bu anti Danko. Mu yëkkatiku dem ci site bu anti def ak moom fair play li mu def ak démb moom Mbaye Guèye gi ñu ko ciy dóor. Kon kooku c' est un très grand sportif moom woos jàmbaar. Non sportif la moom rassembleur la quoi. Parce que boo xoolee ni muy doxee biir Yarakh la 100% bi rek nga xam ne rassembleur la. Mais rassembleur nag moom li ñuy wax ne les bienfaits ne jamais perdu lañ koy waxee. Waaw waaw déglu le bienfait ne jamais perdu. Waaw waaw moom naanaan la moom naanaan la champion la. Mais comme li ma koy wax rek na gën a yokkaat ay entraînement comme li ma koy wax rek moom champion la. Champion la boo xamante ne bu gëmee boppam fépp fu ñuy dégg mbirum làmb rek. Day étudier adversaire waa Yarakh yi. Ne la nii la ñuy def nii la ñuy def parce que xeex bi daf ko répété. Moom Moussa Ndoye gauche droite. Badu mbirum làmb bu bàyyee làmb mën naa nekk ab sëriñ. Waaw mbirum làmb dëgg laa lay wax de bu bàyyee làmb war na mën a jàngalaate bëree. Waaw am na mbirum làmb yoo xam ne mënuñoo jàngalaate bëree. Pare mën na nekk coach ñi si mbirum làmb yi. Non Badu wës. Da ko waa Yarakh delloo njukkal. Bu jëm ci combat nag. Combat bu rëy moog Bébé Sallum. ñu jëm ci combat waa Yarakh. Combat bu rëy ñoog Mama Lamine. Boulam Sarr. Ak Thiat bu Yarakh. Kon Yarakh amati nañ ay bis. Muy combat yu neex yoo xam ne démb daal loo ci mën di dégg ba mën ci dégg. Làmb rek moo ci gagné Badu. Mbaye Guèye gi fu mu jëm aboo ñu tëdd ak loolu. Badu Mbaye Guèye gi soq làmb la. Oh oh. Awale Pikine. Non làmb yu neex gi noon Mbaye Guèye gi soq làmb la. Mbaye Guèye gi soq. Badu soq bu ko gars yi fàtte. Lay mbër la. Badu soq champion la. Moo fi génne woon Pikine ragal du fa dëkk. Non Badu soq champion la. Lay ndaanaan la. Champion bu mag la Badu li ma lay wax rek moo ci soq. Na changer stratégie bu muy entraîné soq. Parce que nit sa bëre mënul yéex ba pare. ngay boole di ci yëg ay din yu bari soq toujours rek vivacité rapidité la war di travailler ci ay làmbam. Moom moo koy gën a sonal ci ay làmbam. Des fois làmb di nga ñëw ba ci biir làmb sax bëre bi nga war a bëre sax yaram bi du nangu. Ça veut dire que ni nga préparé combat bi moom moo tax mu nekk champion bu mag boo xam ne saf na làmb lool. Soq du dox nga ne ana mbër ma. Waa làmb bu ñu fàtte soq. Soq champion la Badu. Soq ci biir làmb la bokk. Soq moom moo boole boppam ci biir làmb. Parce que dafa daan ay champion ay maara ndaw. Dafa daan ay champion yu bëree ci biir làmb. Muy champion bu kenn dootul naatable ci làmb. Moom soq. Kon na ko waa Pikine boole waat seen bopp xam ne mbër la. Xam ne mbërum làmb la. Doo lim jëriñu mbër ci Pikine te boole ci soq abu. Badu mbër mu ne am na fi tolof làmb. Tolof làmb day dal sportif bi. Tolof làmb du nit sportif bi kese lay day dal doomu aadama. Mais bu la dalee rek nan nga mën a def sa moral gaaw ñëwaat sa mental gaaw ñëwaat coo ci loolu la ñuy woo soq. Soq day wax sportif yi nga xamante ne dañoo bëre ba bàyyi bëre day waxtaan ak ñoom. Sa carrière day am ndog daloon na grand frère am Ouma Sène. Ndax moom sax moom Ouma Sène bokkuñu kaa. Ndax moom soq tegle wu fi defet li coow li bëri yëpp tegle wu fi defet. Champion la ndaanaan la. Benn defet la am teg la ñaari nul. Non champion la. Si nul dafa bokk ci sport. Non Badu champion la mais lenn rek laa koy wax ci làmb. Làmb du question da ngay étudier sa bopp. Soq bi muy doog a débuté bëri kat la woon boo xam day ñëw rek bëri daan ñibbi. Soq bi muy doog a débuté poids da ko dab ci biir làmb. Soq yéex da ko dab ci biir làmb. Lan moo tax yéex dar ko ci biir làmb ci façon bi muy entraîné la. Entraînement dafa am genre mbir yoo xam parce que soq bu toogee entraîné wul sa day jël doole day jël mass. Parce que ni yaram bi bindoo la. genre champion yu mel ni soq nag bu ñu xamee seen bopp rek. Toujours longue distance day bokk seen entraînement. Toujours grandé day bokk seen entraînement. Toujours ni ñuy entraîné musculation du bokk ak ni ñu war a. Parce que tey musculation bu sa bëri yéexee rek am na noo xam ne da nga war a changer musculation bi quoi. Bu musculation bi yéexee rek bëri bi day gën a diib. Soq loolu moom moo koy dal ci ay làmbam. Gis naa ko ne mu ñeme din lool. Mais soq ay din du ay entraînement am. Naka wàññi. Waa na wàññi din yi bu baax a baax. Longue distance waa di def longue distance di yëg grandé. Lu bari. Waa di def grandé lu bari. Soq jël saagam. Dugg ci àll bi di compétir def ne sa ko bal ne. Non loolu non compétir mbirum làmb yi dañ koy bañ toujours mbir bu bëri aren dañuy bañ di compétir mais compétir yokku sa bëree la. Parce que da ngay dajale ay champion yoo xam ne mosoo dajal ñu parce que équipe bi da ngeen di xamante. Limite day am équipe bi tey da ngay xam li ma mënee ma xam li nga mënee. Des fois bu ñuy bëri bu ma ci waa yegsi naa suur ne kii lii la mënee. Mais bu ñu dajee ana man ana yow rek ñu daje jiwaalo. Champion ñu ne 80 litres moo nekk nii. Xamoo champion yi ni ñu mënee. Kon tey loolu noonu soq tey. Dañ ko ciy woo di ci woo champion yu bëri ci biir làmb. Parce que làmb du question damay dem contact rek dem bëri ji arène déedéet. Léeg-léeg bi mu bëggee dégg daal yi. Daa ubbale làmb simple. Lañ ndeysaan. Dem ba të
mbeur bar da ngay dem beuté ci gox sama xel dañ ci satias mu ngangu na wa koku champion la wa momit champion la mom dañuy wo mbeuri dem ñu jël ko mom ciatu kayre combat bu neex ak ñoon wa satias mu ngangu na ciatu kayre combat bu neex ak ñoon di ci wo ahlu lamb yep baru dal lo ci mën di deg ma ci deg journée demu dal journée bu neex la di féliciter Moussa Ndoye di encourager Mbaye Gouye di len wax lamb non la quoi di wax rek badu fiyamani la mbokk ni mo nekkon len indi ron ci waxtan bi nga xamne ni ñu ko don fegg ak abo fi waxtane combat bi nga xamne mo defon ci digënté Moussa Ndoye ak nga xamne mo moy Mbaye Gouye abo nak taxawal nay combat danaka montri bax yepp bokk heure aline sey numéro 2 ak nga xamne moy Moussa Ndoye revanche bobu ñepp ñu koy xaar waye nak Mbaye Gouye ak sok combat ciow la digënté pikine ak bawli lolu revanche la revanche bo ñata fatine lolu lamb la naka gaay baye xel bu baaxa baax mbokk yi jeere ngeen def.